الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد mbokk yi ñu déglu noo ngi dellusiwaat ànd ak yéen kon ci suñ jotaayu tey bii ci ala maidati alquran fi chahri alquran mi weeru koor wi nga xam ne dafa lënkaloo ak alquranul karim li ci nekk ci ay maani yoo xam ne koor daf koy jàngale yépp boo ko toppee benn par benn da ngay gis fa ko alquranul karim teg tey nag nuy ñëw ci benn maana moo xam ne ci yi koor indi la muy muñ as-sabr. xam nga ne koor day baasam maanaam fi mu tegu dëgg mooy muñ ndax bu fekkee ni nit ki démb ak bëkk démb daa amoon yu dagan ak yu xaraam mu doon góorgóorlu di bàyyi yu dagan yi jàpp ci yu xaraam yi ba mu yàgg mu xëy benn bés ñu ne ko même yi daganoon kat léegi daganatul géppuk dagan waaye dañ lay may ab diggante boo xam ne day dagan am diggante boo xam ne day xaraam mooy saa bu fajar jotee ba keroog jant di sox am na yu daganoon ci yow yoo xam ne daganatut sañatoo lekk te kenn ku nekk xam na fa lekk tollu nit sañatoo naan te ku ne xam na ndox lu muy jëriñ nit sañatoo def bànneex boo xam ne dafay yàq koor kon da nga war a yendoo xiif war a yendoo mar xiif ak mar nag muñ la laaj loolu moo tax borom bi tabaraka wa taala ba muy wax ne wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuuci wa naqsin min alamwali wal anfusi walthamarati daf ne wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bi muy tudd natt yi nga xam ne dañoo aajowoo muñ daf cee boole xiif koor nag moo xiif ñoo ànd kon da ngay wax ne muñ loolu la laaj kon muñ nekk na benn qiima muy benn valeur boo xam ne jullit bi da ko war a miin da ko war a tàmmal boppam ngir njëriñ yu bari yoo xam ne làmboo na ko moo tax boo dee jàng ci biir alquranul karim di jàng ci li ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ay taxawaay yu bare bari dana la taxaw seetlu ci muñ goo xam ne alquran mi ngi ñu koy nettali boo ñëwee ci yonent yàlla Ayub lan moo tax mu mën a muñ balaa bu tege ci aw yaramam bu dem ba yaram bi yàqu di dagg lu mat fukki at ak juróom-ñett mu di ko muñ te mosu koo jàmbat googu xeetu tàggatu mooy wan ak lan moo war a mën a yóbbee nit ki loolu mu mën koo muñ naka la yaay Muusa alayhi salaam naka la ab xolam mën a nangoo doomam jim jur mu jël ko di ko rawale ñu ne ko demal sànni ko ca géej mu ñëw ba agsi ca tefes ga sànni doomam muy fee di dem ku mel ni Mariam alayhi salaam mu yaay yonent yàlla Isa alayhi salaam xam nga ne jigéen ju fonk boppam fonk ngorom am lu muy jomblu génn tollu ab diggante ci lu gaaw jur doom ci lu gaaw war a yor doom jooji indi ko ci biir nit ñi yëg-yëg bu diis boobu yi nan la ko xolom bi mën a muñe ba mu dikk indi xale bi ne leen kii maa ko jur te amul baay ñi war koo mën a gëm Ibrahima alayhi salaam lan moo tax ñu mën a taal aw sawara woo xam ne sawara wa nañ koy melale dañoo wax ne digganteem ak asamaan sax lu naaw tiim ko day daanu ña ko cay sànni sax mënuñu koo ŋàbb ba indi ko di ko ca sànni waaye li ñuy wax almanjaniq moom la ñuy jëfandikoo muy ak fett ak laspeer goo xam ne dafa àttan doomu aadama ñi toll fa sori di ko xëcc di xëcc nga xam ne mbooloo koy xëcc ba mu tàwwi ko ñu bàyyi mu war koo sànni mu tàbbi ci biir sawara mu nekk ci biir laspeer googu gis ñi di ko tàwwi di xëcc
te bu saalitoon wala mu ne bàyyi naa li ma leen doon woo rek ñi daal koy libéré mu dellu ci jàmmam. waaye lan moo ko téye ba tax mu mën a muñ gu toll noonu yi ba ñu sànni ko ca biir sa war a woowee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam koo xam ne xatal nañ la ci sa biirub dëkk ba àgg ci war laa sàkkal pexe ci bis, pexe yooyu daanaka ma ci gën a woyof mooy rey la. nga yëg loolu ci sa ndigalul boroom nga génn dem ba làqu fi béréb boo xam ne daanaka moom rekk nga dese ci àdduna boobu ci làqukaay ci kuy xool ak bët, muy mel ne xunti nga dugg fa yàq nga àndal gis ñi lay topp dikk ba ngay gis seeni tànk ñu nekk ci sa wet te amuloo njàqare ba ki nga gis sax mu ànd ak yow mu commencé di rab-rab yi nga di ko wax ne ko laa tahzan. dëgëraay boobu ak kattan googi ci wàllu muñ fan la ko ñooñu jële? fi ñu ko jële fenn rekk la, mooy am li ñuy wax yaqiin ci seen boroom, am ngëm yàlla goo xam ne gu mat ak ngëm yàlla la, am ak rafet njort gu mat sëkk ci seen diggante ak seen boroom. su fekkee nag yonentu yu baax yooyu yi ak nit ñu baax ñooñi ñoom la yàlla yar ba kii mën di muñ feebar fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne jàmbatul, kii mën a jël doomam sànni ko ci am ndox, kii mën a gàddu doom joo xam ne nit ñi mënuñoo xam fu mu ko jure mu ñëw ne leen kii sama doom la te yàllaa ko digal, kii ñi koy sànni ci biir sawara wa muy muñ, kii nekk ci biirum xunti di muñ. yooyu yépp su ko jullit bi xoolee gis ne muñ kon ndekete dafa doon loo xam ne melokaanu nit ñu baax ñi la naka jëkk. kon nag bis bi nga xamee ne yow jullit bi dañoo xëy ne la li nga miinoon muy lekk ak naan ak bànneexu xëyal ca fajar ba tibis jot, maanaam jant bi so, diggante boobu bul fi lekk, bul fi naan, bul fi bànneexu. nga def loolu ëllëg nga defaat ko ba mu mat weer sëkk. question bi ngay laaj sa bopp mooy lan moo tax ma def lii, lan moo tax ma mën a xëy bañ a lekk ba ngoon, te su ma neexoon man na maa dugg sama néeg lekk naan te kenn du ko yëg, waaye defuma ko. kenn rekk la, mooy ngëm yàlla moo ko lal, am yaqiin ci ne lekk gii ak naan gii soo tëju woon fa gën a lëndëm ci àdduna toog fa di lekk walla ngay naan, ki la ko santoon li ngay def xam na ko, te kooku rek moo ci am solo. nag nit ñi amuñu ci solo. moo tax koor ma nga lay tàggat ci la ngay def walla nga di ko wax bàyyiwoo ca xel nit ñi de, waaye sa borom tabaraka wa taala nga ci bàyyi xel, ndax xam nga ne kat borom bi tabaraka wa taala moom rek moo la mën a contrôler. nit nag yàlla rek moo ko mën a contrôler. moo tax yàqin boobu yi muy kóolute gu wóor gi ak ngëm yàlla gu wér googu yi ak rafet njort gu wér googu ci diggante jaam bi ak boroomam, saa boo xamee ne dem na ba ñàkk ko lu ko neex ba mu def. loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne ida lam tastaxi fasna ma chita, ida lam tastaxi fasna ma chita. soo amatul kersa, maanaam bu fekkee rusatoo sa boroom, rusatoo bindee fi, sooy ba lu la neex nga def. kon koor alxuraan daf nuy jàngal ne dafay ñëw di jàngale muñ nag jaam bi ngànnaay la ci moom loo xam ne su ko ñàkkee fii ci àdduna ak dundam dana nëx, ndax borom bi day nattu ab jaamam kum mën a doon. borom bi tabaraka wa taala danay nattu. ñii mu nga leen di nattu ci seen wér-gu-yaram, ñii mu nga leen di nattu ci seen commerce mi seeni alal, ñii mi ngi leen di nattu ci am réew wala dëkk bu ñàkk sécurité nga xam ne ku génn da ngay jàpp ne bala ngaa dellusiwaat fa nga dëkk ci tuur sa deret. ñii mi ngay yàq seeni meññet bay ba yaakaar ne day ñor mu ñàkk a ñor. ñii ma nga leen di faatal bakkanu ay bokk yu leen jege lool. xeeti natt yoo xam ne suñu borom tabaraka wa taala rek moo xam nu mu toll fii ci kaw suuf du jeex. ki yàlla wërsëgale muñ nag kooku moo mën a muñ loolu te du am ci moom benn jeexit wala mu ko yàqal dara, ndax yàlla moo tax muy def. koor nag dafa ñëw kon di la tàggat yow jaamu yàlla bi ci nga nekk ab muñkat, jaare ko ci la nga miinoon mu ne la xëyal bàyyi ko,
muñ ko ba ngoon def ko ba weer yu mat sëkk su ko defee boo demee ba miin loolu bu ëllëgee lu dikkati te doon lu mat a muñ bu boobaa da nga koy muñ. bu fekkee ne ay bànneexi bakkan la yoo xam ne dafa ànd ak mooy yàlla nga fàttali ko ne ka taxoon ñemewu maa lekk ñemewu maa naan ci bëccëgu weeru koor wa kët kooka mi ngi fi ba tey te mi ngi may gis kon lii ànd ak ne ak mooy yàlla la goo xam ne mën naa koo def te doomu aadama du ko gis su ko doomu aadama mënta gis naa xam ne sama borom tabaraka wa taala mi ngi koy gis. kon mel na ne waxtu bi mi ngi jeex ñu taxawlu foofu kon ba ëllëg ñu xool benn qiima ci yi nga xam ne alquranul karim dafay ñëw di ko jàngale te mu lënkaloo ak koor gi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala daf ñu koo sant. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain wa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.